Tiwin fii sax tàmbale Tiwin daar Luxus Njaay bopp ba balaa ngaa àgg Fulum ñu gis ni foofu yëpp latérite la te ñu gis ni mairie bi am na entreprise yu nekk à côté yoo xam ni pour ñun war nañ jàpp si li nga xam ni mooy jàppale mairie yi à ce que tali yooyu tali boobu ñu war kaa mën a defar soit ñu goudronné ko wala tamit mu gën a mucc ayib. ak moom goudron loolu état moo ko attan parce que goudron 1 kilomètre goudron c'est ñaata milliards la 1 kilomètre goudron yi Karim doon defar 1 kilomètre goudron c'était 6 milliards hein. Goudron dafa cher trop donc lii mën a nekk mooy nañ ko defaraat et effectivement ñun suñuy defaraat tali yi entreprise yooyu nga wax léeg-léeg ñoo ñuy abal ay engins mu ñuy abal engins ñu defaraat tali yi loolu moom dina am souvent beneen bi mooy am na tali yi ñu defar tey waa yoonu Palu autoroute la xam nga waa Palu loolu moo nekkoon benn seen jafe-jafe yi yoonu Palu defar nañ ko amoon na benn jafe-jafe tamit mooy yoonu Njaay bopp caay boobu defe naa ni oto yi léegi diggante Njaay bopp ak caay day 2 minutes la ñuy def donc ñu ngi góorgóorlu côté boobu Ngox am na autoroute xaw ma ndax xam nga ko mais Ngox am na autoroute boo jógee Ngox di dem église bi vraiment léegi foofu macha allah c'est vrai je pense que ñun fii suñu doole tolloo defe naa ni foofu la parce que quand même bu ñu nax suñu bopp parce que goudron état moo ko mën état moom moo mën defar affaire yi yoon peut-être aussi je sais que même yoonu Fulum bi waroon na mën am chance parce que foofu am na camp militaire donc camp militaire normalement yoon bi jógee côté Pout ñëw waxuma yoon bale bi ngeen di jaar Ngomen mais yoonu fii yoonu forage bi bu forage bi fii génn ci usine bi normalement goudron boobu waroon na mën continuer ba sax fale ba sax bu ñu tuddi ngéeg war na mën continuer je pense que yooyu état war na ko mën defar pour yombalal nit ñi dem ak dikk bi maanaam vraiment côté boobu je pense que RSE bi moom entreprise yi ñu ngi góorgóorlu peut-être que yemul communiqué comme ba jox la misaal rek entreprise bi nekk fii diggante Njaay bopp ak Fulum at bu jot daaw par exemple génne na juróom-benn fukki million ak ñeent yóbbu ay nit hôpital accident yi am fii yëpp Jakarta presque ñoom ñoo leen di yóbbu hôpital jël leen en charge donc s'il y a des opérations ay 500 000 1 million ñoom ñoo koy jël en charge te yemuñu foofu rek kese je pense que am na yeneen yu ñuy def yoo xam ni léeg-léeg nit yi dañuy am soxla wala ñu jàppale artistes yi wala ñu jàppale fii képp ku am xew ñu soxla seen bâche yi ñu abal la ainsi de suite dëkk boo leen amee xew léeg-léeg ñoom ñu indi ndox voilà je pense que ci wàllu social bi moom ñoom ñu ngi def mais lii nekk ci convention bi ak commune bi ñoom ñu ngi koy def et yi damay wax ni c'est en dehors de la convention voilà je pense que loolu laa doon wax daal. ci li ngay wax ne yaa ko njëkk a évoqué par rapport ak mbirum Jakarta man yi mais nit ku ñëw fi aussi secteur moo waa gis ne li nga xam ne mooy Jakarta daanaka bëri nañ ci lool est-ce que yéen a ngi préparé dara par rapport ak ñoom ñu jëm ci wàllu Jakarta yi peut-être que ñun dañoo am jafe-jafe xaalis mais li ma ci xalaat dañ leen war a jàppale ñu am permis dañoo war a dañoo war a uti signer convention ak benn auto école fexe ba bépp xale buy jokkal dawal Jakarta mu am permis loolu dina ko permettre au lieu muy dawal Jakarta mu dem dawal oto parce que pour man Jakarta dafa war a doon passage mais warul doon loo xam ni dañ fay dëkk du métier. dinaa wax naa ko benn jour daaw xale yi mere ma mais du métier Jakarta peut-être passe-temps la rek mais pour man dama jàpp ni dañoo war a fexe ba xale yi am métier xam nga métier la ñu jógee wax tey xale yi nañu am métier bu ñu amul métier du ñu dem il faut que ñu am métier parce que pour man Jakarta baax na mën na yor kër mën na ainsi de suite mais Jakarta y a trop de risques yi dafa bari xoolal ñaata accident la ñuy am fii ci Jakarta yi. ñaata nit ñoo dee ci Jakarta Morlan ñaata ñoo ci handicapé donc pour man c'est un mal nécessaire loolu la tubaab di ko tuddee maanaam loo xam ni yaa ngi koy def mais ñàkk a pexe mais dañoo war a passer phase u dawal Jakarta ñi xam ne ñëpp ñi am na xale yu bari ñu ngi dawal tey kalandu ñoom dañu doon dawal Jakarta mais bàyyi nañ Jakarta yi parce que am nañu permis
je pense que côté boobu la ñu war a dem pour mais aussi xale yi pourquoi ñu bëgg forcément dawal Jakarta école bu ñu jógee nii am na xale yoo xam ni ay àgguñu CM2 ñu ngi jàng foofu métier xale yi dañu wutu si yeneen métier. mais ban politique aussi ngeen def par rapport ak centre bi yàgg na centre bu am doole centre bu mag la. tey fa dem gis travaux yi nga xam ne centre bu mag la lan mooy problème bi ba tax xëy moo la mënuñu ko centre. bon xale yi dañoo yàkkamte am xaalis xale yi dañoo yàkkamte am xaalis. Jakarta da ngay dawal léegi am sa 5000 francs am du noonu. fee da ngay dem jàngi ñëwaat les poches vides nga ne papa may ma foofu 100 francs donc loolu mooy problème bi mais parents yi léegi ñu war a yar seen doom ci nangoo muñ xale day muñ après mais xale bu bëggul muñ ah da ngay lor sa bopp rek. Si wàllu centre de formation est-ce que il y a une bonne communication qui a été faite sur centre bi pour que tamit xale parce que am na su ñu ma si même centre bi am na xale yoo xam ne dañu mën a kon lu mel ni am na moral la tey jii rek si ouverture bi centre de formation mais est-ce que tamit la bonne communication est bi parce que man ku si mel ni man nekk xam ne doomu Morolan la Dakar la ëpp lu may nekk mais suñu ma waxoon ne centre xam nga keroog maa ngi jokkoo ak yow ma ne la centre bu bees bi nga la ko non ça a été fait depuis parce que depuis à quelle année 2013 donc est-ce que il y a une bonne communication boo xam ne boo xam ne def nañ ko si pour mën a permettre élèves parce que Morolan fii monsieur le maire xaw ma ndax xam nga ko mais société élèves yi dañuy teel a bàyyi jàng surtout niveau BFM dañuy teel a bàyyi donc lu si mel ni fa centre bi comme ni nga waxee dina mën a gindi ñenn ñu bëri si ñi nga xam ne comme ni nga waxee dañoo bëgg a teel a am xaalis si yenn formation yi. waaw je pense que li nga waxee peut-être mën na am problème de communication mën na am mais quand même ñi di def nañu effort par exemple am na benn année ñu lancé benn kii ñu ni fanweeri xale yi njëkk a bindu ci centre bi duñu fay inscription et pourtant ñooñu parce que dañu continuer ak ñoom ba ca 3e année musuñu fay inscription donc commune bi on fait des efforts mais benn aspect am na te loolu moo yàq Sénégal tey mooy bokk ni yàq Sénégal mooy waajur yi ñoo amatul kilifteef ci seen kaw doom sa doom moo lay wax damay def nii nga bàyyi ko ci loolu te yow doo ko ñemoo ko wax doo def lii ngay def xale am na droit mais droit bi yeggul foofu papa ji boo nekkee xale sa papa moo la wala sa yaay moo la gën a xam lii war ci yow lii gën a rafet ci yow mais xale bi mënul décider sa xale en tout cas wax naa ko de waxaat nee naa leen seen Jakarta yi bàyyi leen ko ngeen defi formation parce que Jakarta non seulement am na risque mais xanaa kay doo takk jabar am 40 ans 50 ans ngay dawal Jakarta mënul nekk mais bu amee métier Pape Mbaye am na métier fii ba 70 ans bu la nee sa métier bi nga continuer ko 70 ans di nga dawal Jakarta déet loolu je pense que il faut que waajur yi nañu góorgóorlu kenn bañati wax ni xale yi léegi kenn mënul dara ci ñoom man Yves Lamine Ciss mën naa dara ci sama doom yi non loolu maa la jur ma lay jox ngay lekk ngay naan mënuma dara ci yow loolu mooy problème bi de xale yi ñooy kilifa yi tey ñooy décider te loolu c'est pas normal. si wàllu éducation ba tey monsieur le maire gis nañ ay jamono yaa ngi